mbokk turfis yi asalaamaaleykum mbokki ni seetaan ñi ngi fii nag ci Paris la France tey nag ñu ñëw ci 100e édition Grand Prix Arc de Triomphe àndandoo ak délégation Sénégal bi yëpp seen mbokk seen xam ba Mbaye Peex nag torfakala comme ni mu ko daan defee rek at mu jot tey nag ñu ngi fii ci Paris ci Grand Prix bu mag boobu nga xamante ni yaakaar naa lépp loo nekk ba am ci téeméeri at loolu du ay caaxaan mu nekk nag course boo xam si ne tey Sénégal def nañu délégation bu am solo gis ngeen waxtaan woo nga xamante ni seeq naa ko léegi Iba Tamsir Baaw mu nekk waxtaan woo xam si ne waxtaan bu yaatu la Iba Tamsir leeral ci lu bëree bëri waaye tey délégation baa ngi nii ci buntu hôtel bi di départ nii jëm ca Grand Prix bu mag boobu nga xamante ne mooy Grand Prix Arc de Triomphe du ma sori damay àndandoo génn dugg ci biir oto yi wala leen lépp loo xam si ne am na tey ci Grand Prix Arc de Triomphe 2021 100e édition ak seen mbokk seen xam ne bu leen toppatoo doxal sa dox yow daal nga la fàtte leen te dox sa dox non non bu leen may bës doxal sa dox mojo bu leen wutal bës doxal sa dox yow daal buñ la tardeel doxal sa dox ñii matuñu kilo sama kilibar politique yi ñaar doxal sa dox doo leen ci rosi yow daal nga la fàtte leen te nga dox sa dox non non bu leen may bës doxal sa dox yow daal bu leen toppatoo doxal sa dox mojo bu leen wutal bës bàyyi ñu dem yow daal buñ la tardeel doxal sa dox Sénégal ko ca bal ma faal sama maam ja ne iñaan dana mujj soppali ko jaan mat du ko amuloo lu ko yaayam boote mandul ci moom nit dina xëy rek bañ la gis nañ ko fii te boo ko laajoon du la wax lu waral lii fu mu toog dégg satu di bëgg dee bako yàlla ngi janox moom nit dina xëy rek bañ la gis nañ ko fii te boo ko laajoon du la wax lu waral lii fu mu toog dégg satu bako yàlla di doon moom boo dee génn sañ-sañ te ñoo lu neex romb ko xol ba di dagg ci ko fa loolu doy na ay dumay dóor buñ la tardeel doxal sa dox yow daal nga la fàtte leen te dox sa dox non non bu leen may bës doxal sa dox yow daal bu leen toppatoo doxal sa dox mojo bu leen wutal bës bàyyil ñu dem mojo bu leen wutal bës bàyyil ñu dem sol sa yére yu fashion yor sa oto bu fashion am àndandoo yu fashion di dox bi bu fashion billaahi bul lang ak ñoom bul nangu jël naare bul toog ak ñoom bul nangu jël naare bul wax ak ñoom bul nangu jël naare bul seet ak ñoom bul nangu jël naare tey àdduna am na photocopie original ni la amee ay acteurs figurants acteurs yi alignés figurant aligné cey àdduna nii rekk la tey ma xamal la sa noon yi nooy def ak ñoom tey ma xamal la sa noon yi nooy def ak ñoom ubbi sa nopp tey ma wax la nooy def ak ñoom wutal sa kër bu fashion sol sa yére yu fashion yor sa oto bu fashion am àndandoo yu fashion di doxinu fashion billaahi duma lang ak ñoom nangu jëm daay duma toog ak ñoom duma wax ak ñoom waa Medina équipe nationale pour Sénégal
Sénégal Cissé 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 bul lang ak ñoom bul nangu jël naare bul toog ak ñoom bul nangu jël naare bul wax ak ñoom bul nangu jël naare bul seq ak ñoom bul nangu jël naare ci àdduna am na photocopie original ni la amee ay acteurs figurants acteurs yi alignés figurants alignés ci àdduna nii rek la tey ma xamal la sa noon yi nooy def ak ñoom tey ma xamal la sa noon yi nooy def ak ñoom ubbi sa nopp tey ma wax la nooy def ak ñoom wutal sa kër bu baax sol sa yére animal bu noble la animal bu mën a dajale ay doomu aadama boo xoolee tey àdduna yëpp dañu daje fii ci France ci Arc de Triomphe ñëw nañ fi ay yoon seetaan si course yi le fait que ñu ñëw fi aussi di seetaan un plaisir la pour ñun deuxièmement aussi dañu bëgg aussi mu permettre ñu ñun aussi à notre niveau comme Fass fi mu toll nii fii boo ko xoolee facteur de développement la boo ko xoolee entreprise la Fass bu nekk entreprise la parce que li muy générer ci xaalis dafa bari macha allah ben ñu ñaan yàlla dugg ci bismillahi rahmaani rahim bon génn ci alhamdulilahi rabbil alamin delluwaat Sénégal ci jàmm ak salaam. délégation bi gis nañ ko ñëpp ñëw fii soo gisee tey ñu sol suñu mbubu traditionnel Samba Koro Diop bilaay wallaay parce que ñii ñëw ñëpp dañuy ñëw ngir yàlla Bac Samba Koro Diop mais nag ñuy gërëm suñu jarbaat dëgg la di suñu xarit di Omar Bao Junior dëgg la ko ca kaw Omar olof dafa naan gërëm su lekkee alam su lekkee coy na ko gërëmee coy dëgg la ñu gërëm Omar Bao bu baax a baax a baax dëgg la ko ñaanal fan gudd ak wér dëgg la mën ren yàlla mën lu ko dàq ci daraja Muhammad sallallahu alayhi wasallam dugg nañ ci course bi nag ñu ngi ciy ñaan yàlla génn ci alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi gërëm ñëpp di gërëm Vieux Ndiaye mi nga xam ne moo fii suñu sëriñ dëkk Nguraan di waa kër Cheikh de Thialaw di sama xarit di jëli jili mbay mbakol bi maa ngi gërëm ñëpp wasalaam yow daal bu leen toppatoo doxal sa dox yow daal nga la fàtte leen te dox sa dox non non bu leen may bës doxal sa dox mojo bu leen wutal bës doxal sa dox yow daal buñ la tardeel doxal sa dox kay mbay dëkk baa ngi nii de hippodrome bu mag baa ngi nii hippodrome Locsan mbokk yi seen xarit Mojo Mbay peex reporter bu mag baa ngoog àndandoo ak yéen rek mbay fas yéene ne woon lépp loo xam seen tey am na fii 5e édition Grand Prix Arc de Triomphe cey mbay gaa yaa ngi doon dugg si ndeysaan Omar Ba Junior a ngi doon dugg si àndanteeg Cheikh Abdourahmane Fall Tilala ak ñi mu àndal yëpp Moustapha Fall Tilala Sénégal ko ca bal ma faal sama maam ja ne iñaan dana mujj sopp lu ko jaan matt ko amuloo lu ko yaayam bootee mandul ci moom nit dina xëy rek bañ la gis nañ ko fii te boo ko laajoon du la wax lu waral lii fu mu toog dégg sa tur di bëgg dee bako yàlla ngi janox moom nit dina xëy rek bañ la gis nañ ko fii te boo ko laajoon du la wax lu waral lii fu mu toog dégg sa tur di bëgg dee bako yàlla ngi janox moom boo ci génn sañ seen te ñoo lu neex romb ko xol ba di dagg ci tuba fa loolu doy na ay du may dóor buñ la tardeel doxal sa dox yow daal tam Xalifa Ndiaye sama waajaa ngoog farfakala masal nekk ni ku baax doomu yaay Omar Ba Junior keroog bi am ñu ma rawee Grand Prix chef de l'État yaa ñu teeru yaa jël moto yeeg oto yeeg yëpp karnu teeru ñu te Omar Ba wane ne léegi propriétaire nga Xalifa Ndiaye ngoog sama waaji farfakala ni ku baax directeur société bu mag bi alaaj Damba mais Dame tey Congo nga yóbbu Congo Brazzaville wallaay Cheikh Moustapha Fall Tilala ndeysaan délégation ba ngoog àndandoo
ñoom ñëpp délégation sénégalaise. sa kër bu fashion sol sa yére yu fashion yor sa oto bu fashion am àndandoo yu fashion di dox bi bu fashion billaahi bul lang ak ñoom bul nangu jël naa bul toog ak ñoom bul nangu jël naa Sélé ngoog war fa kala macha allah borom fascinal góor yaa ngoog Sélé bu baax mi nga xamante ni war fa kala moom tamit naaru góor rek ko ñor waaye cey bii po trop xoolal lii rek mbay te France la am yàlla nañ ko am ci Sénégal mbay xoolal lii rek waaye xoolal bi délégation ndeysaan jiri mbay ngoog dendanteeg daam baawo tar fa kàlla macha allah borom pay la France ngoog nag mu directeur mu DG day nubutu waaye mënul ñàkk nga génn alaaji daam baaw Xalil Ndiaye borom Ecotra kenn du moom Cheikh Vieux Ndiaye maa njaate Fatim Mbaye maa njaate nu bëgg mbiri tubaab yi xamuñu tàggaate waaye faaw ñu tàggaate pour Sénégal Cissé nga di gëmeew Aliou Cissé ci empereur Rola duma langat ñoo wax ji la fashion jëfin la fashion sa xoolin la fashion sa déglu la fashion ñun ñëpp ñu yaram dafa daw dëgg la ndeysaan ñu fi daan àndal ku mel ne Bàcc Diop Samba Kour ndeysaan ku mel ne sama papa Iba Kole Bao bilaay ku mel ne tonton Oumar Diaw ku mel ne Cheikh Tidiane Touré ñooñu ñëpp bokkoon ci ñun yàlla daf tey ñu dem ba saax moo tax dañu leen di ñaanal yàlla xaare leen àjjana amin ak mboolem julli jëpp ak Amiin. képp ku fi jógee amin waaw tey suñu yaram daw na wax dëgg tey yàlla. émission bi yëpp sax Bàcc Samba Kour Diop lañ ko jagleel waaw ndax dañ daan àndanteeg moom def délégation ñëw fii waaw wax dëgg yàlla mu daan ci pass bi def participation bu am solo biñ fi mujj 2019 lañ fi mujj ñoo fi ànd ndax 2020 kenn ñëwul ndax Covid bi dëgg la donc tey moo tax suñu yaram daw na lool wax dëgg yàlla bilaay walaay bilaay di nuyu tam suñu xarit Maître Souleymane Diagne liggéeyee ma ko tënk Dakar moo tax ñëwul dëgg la waaw jërëjëf vraiment la délégation bi am na solo Omar jërëjëf fas yaa ngi noonu di ñëw ñu ngi nii ci paddock bi fas yaa ngi nii di ñëw wala jigéen kii war fas yu jiitu mooy journaliste bi mooy nekk ci kanam xool ko caméra la yor nii xool ko caméra bi sam la ilaha illallah caayi fas xoolal lii rek mbokk yi nii seetaan ñu ngi fii ci Grand Prix Arc de Triomphe ak seen mbokk seen xarit ma jom bay peex ci course bu rëy bi deuxième course bi nekk noonu takk nañ ko gaa yaa ngi ci kaw fas yi xoolal lii rek mbay la ilaha illallah fas bu ne ñaari nit a koy dar fas bu ne ñaari nit a koy dar toir fakalla macha allah lii lépp seen mbokk seen xarit ma jom bay peex lañ koy indil daa mais fenn furul ci man l'international c'est moi barke rasulullah fas yaa ngi noonu ñu ngi doon dem ca paddock ba ñu ngi noonu lu ñaawa mu baaxul lépp day fee bu leen ko tufeel bu leen ko tilimal gaal gi lay bañ seene sama gaal kee taskati xibaar yeeg ni politique nan ngeen mooy tuddiyee ay fitna jëmale ko ci askan wi ndax daal mu xale yi ne te mag ñi ne fa dañ koy toppatoo Sénégal
Sénégal mooy sunu gaal nañ leen ko jox te man ko bu leen ko tuutee lii di sama gaal gi lu ñaawoon mu jaadu lépp day fee bu leen ko suufeel bu leen ko tilimal drapeau Sénégal ci kaw lay ne te fu ndam dee am nañ fa jël pee Sénégambia na ngeen maa ne yéen waa Casamance mbooloo mooy doole woon leen kee bon leen rajo bi Tamsir Bao tey ñu ngi fii ci grand prix bi nga xamante ni mooy grand prix Arc de Triomphe gis nga yaakaar naa daw nañ 2 courses mu nekk loo xam si lu am solo la tey lan nga may wax gis nga engouement bi ni nga xamante ni noonu demee yaakaar naa nit ñi bari nañ fi fees na dell yaakaar naa tey ñu ngi fi am 9 courses tey lan nga may wax ci production bi nga xamante ni moo fi war a am tey jii. donc tey comme ni ñu koy waral di waxee rek c'est la coupe du monde des pur sang. tey jii moom mooy consécration par exemple ci fas yi nga xam ne dañu def ay efforts yu consistant ci saison hippique bi fii en France en Europe un peu partout à travers le monde c'est-à-dire ba Japon boo ko toppee tey da ngay gis fas yoo xam ne ñëw nañ pour jongante si donc di wan rek ouverture bi course am sur le plan international ak valeur ajoutée bi ci nekk ak koom-koom bi ci nekk tey booy xool pratiquement da ngay gis ne bon je ne dirais pas que Covid bi c'est derrière nous mais quand même mbooloo mi ngi fi nit ñi ñëw nañ seetaan si en masse et tout voilà yaakaar nañ ne dañ assister ay courses yoo xam ne voilà bu historique puisque bon tey mooy centième édition bi parce que affaire yi 1921 la commencé woon bon comme on dit ndeysaan gis nga mi ngi noonu grand prix bi moo nekk nii. grand prix bi mi ngi nii Qatar Arc de Triomphe 14 partants la 14 partants lañu. bon comme ni ñu ko waxee woon rek fas yi ñu ngi nii ci diggante kan ak kan donc boo koy xool irlandais yi ak anglais yi ak japonais yi confrontation bi ci ñoom la gën a nekk quoi parce que c'est des chevaux pratiquement qui s'avalent des chevaux yoo xam ne ay doomu Six Star ay doomu Frankel ay doomu Australia donc yooyu yëpp di ay ndaanaanu fas ay surtout Deep Impact boo ko xoolee tey jii fas boobu jógee Japon boo ko xoolee papaam Kizuna Peex daw na fii sa kanam en 2013 jël 3e ci gannaaw trêve donc muy ay fas yoo xam dañoo jongante si jaar ci parcours boo xam jóge ci critérium yi poule d'essai yi jaar caan Jockey Club Guinée anglais yi Irish Champion Stake jaar nañu fële nu tëddi Saint-Léger Doncaster donc tey moom mooy seen final ci lañ leen di couronner c'est-à-dire le meilleur poulain wala le meilleur pouliche de l'année peut-être dina génn fii tey te boo koy xool favori yi comme ni ñu ko waxee woon rek man je vais penser à mon ami Rahman mooy les Godolphin tey franchement yor nañ ñaari ndaanaan parce que Godolphin yi boo koy xool depuis 2002 lañu ko jërew Grand Prix Arc de Triomphe voilà amaat nañu benn chance par exemple ak Kazakh Princière c'est-à-dire Kazakh vert rouge bi bu Aga Khan nga xam moom raw na juróom-ñetti Arc de Triomphe Kazakh vert rouge bi bu Aga Khan nga xam moom raw na juróom-ñetti Arc de Triomphe bi mu njëkk a raw c'est en 1948 ak fas bu ñuy wax Migoli bi mu ko mujjee war raw c'est en 2008 ak Zarkava donc ñoom tamit boobu ba léegi ñu ngi xëcc pour raw ko voilà O'Brien bon Irlande consortium irlandais bi tamit ñoom ñu ngi mujj a raw en 2015 ci fas bu ñuy wax Fund fële Chantilly battre record bi ak 2 minutes 23 ce qui était phénoménal donc O'Brien boo koy xool mi ngi ko njëkk a raw ci fas bu ñuy wax Bago en 1985 donc moom am na 2 réalisations tey jii nag dafa ñëw pour seet si waaye tey ku ñëw fii xam ni li fi ne du fo dooy caaxaan li fi ne dëgguwel péng la lii fi ne nag nan la ñuy fexe ba mu am Sénégal lii fi ne nag nan la ñuy fexe ba mu nekk Sénégal kàngam yi nga xamante ni ñoo wóoloo course hippique Sénégal ñoom ñëpp ñu ngi toog yaakaar naa lii ñëwuñu fi pour xool toog di xool kese copier pour yóbbu Sénégal loolu lañ bëgg wala buñ mel ni ñoom it ñu fexee jëndante ak ñoom loolu yaakaar naa lu am solo la loolu la ñuy ñaan loolu lu am solo la ñun ñëpp nga xam turfiste lañ fas dafa di loo xam ne dafa bokk ci ñun boo koy xool man ci sama maam Ibrahima Baaw la woon sama papa Mbaye Baaw Ababacar yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana moom it amoon na ay fas course ci début année 60 c'est-à-dire en 1962 déjà amoon na fas course donc ñun lii la ñuy ñaan lii ñu gis fii pour ñu jéggaan ko yóbbu ko suñu réew parce que adduna moo demee noonu le monde est devenu un village planétaire c'est-à-dire boo koy xool léegi course
affaire valeur ajoutée la xaalis la parce que hippodrome bu mel ne Longchamp depuis année 1900 yi la mais yoo xam ne bu duma ne sax peut-être à travers le monde peut-être d'ici 30 ans ñu am ouverture bu mel nii mais dans un premier temps war nañu mën a ubbeeku sur le plan africain gis naa ñu ciy def ay jéego mais war na gën a mën a yaatu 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 tey gis nga délégation bi nga xamante ne moom lañ def yaakaar naa kenn manqué wul wax nañ ko sànq maa ngi yow ci suñu biir émission waxtaan nañ ci lu bëree bëri tey lan nga xam lan nga war a xoolal gis nga lu rafet lii gis nga fas yi lu rafet lii nga xamante ni moo fi am bu nekk loo xamante ni ñun course hippique daal vraiment war nañu xool ci fii bu baax a baax vraiment parce que ku gis lii xam ne lépp tege na ci règlement lépp tege na ci yoon lépp tege na ci li nga xamante ne mooy professionnalisme tey nga ñëw fii ci course bi lan la ñu mën a jàngate fii pour yóbbu ko Sénégal pour mën a améliorer suñu race. waaw jërëjëf Madiop comme li nga ko wax 100e édition day course bu mag lii mooy coupe du monde des courses donc yàgg nañ fi teew nag ça fait plus de 10 ans ñu ñëw fii ci Paris l'Arc de Triomphe muy course bu neex boo xam ne retrouvaille la des turfistes du monde donc par rapport à ça nag course bi ñi ngi koy xaar dina bëri surprise bu dee Sénégal aussi sunu fas yi actuellement ñi ngi ci repos war nañu reprendre entraînement dans quelques jours et course yi incha allah peut-être d'ici décembre ou janvier mu commencé li may wax rek nit ki da ngay yokk da ngay am vision bi mooy lii am na fan la ñu war a mën a jëmalee sunu course yi kanam course yi nag am na lu fi am depuis 1900 avant indépendance Sénégal mi ngi dawal course avant indépendance am na ay coursiers donc par rapport à ça nag actuellement on est dans un monde moderne dëgg la monde moderne boobu ñu nekk nag donc il faut aller de l'avant nag mooy innovation mooy jéem a fexe xaalisu fas dem ci fas tu comprends jéem a avancer course yi par rapport à ça nag ñun li ñu ngi xar suñu képp da laay kàttan dañu am ay fas di leen dundal nekk ci filière bi tu comprends di liggéey te liggéey nag àndul ak wax donc par rapport à ça nag ñu ngi góorgóorlu di féliciter tous les turfistes di féliciter tous les entraîneurs tous les jockeys tous les propriétaires di xamal ne course bi daal njàngan la li ñu fekk fii Arc de Triomphe c'est le monde moderne monde moderne nag boo bëggee avancer rek da nga ciy teg sa bët boo ci tegee sa bët rek doo mën a def xëy na ñoom li ñuy def mais di nga am loo xam ne di nga ko ci def donc par rapport à ça moi j'appelle tous les jeunes propriétaires tous les jeunes entraîneurs ñëpp maa leen di woo pour le renouveau du course parce que course dafa war a am jéego yu mu am dem ci kanam tey nag ñu ngi nii ak directeur Kassé fii ci France fii ci Longchamp ci Grand Prix bi nga xamante ne moom la wax Grand Prix Arc de Triomphe directeur tey nga ñëw sa xarit sa doomu ndey Omar Ba invité la nga ñëw fii gis beneen monde boo xam si na wuute na ak ci li nga nekkoon tey lan nga nu ci wax lan nga gis fii ak lan moo la impressionné pour ñu mën ko jël yóbbu ko Sénégal. jërëjëf man mun naa ne tey fekkee ma ci boole. ñëwoon fii mission daje fekk sama frère. Omar Ba mu invité ma ci li nga xamante ne moom la ñu bokk bëggandoo ko muy fas gawar gi dañu cee yàgg bëgg ko te tamit teewlu ko te tamit tey li fi xew muy Grand Prix Arc de Triomphe day course bi nga xamante ne ci mooy bi gën a mag mën nañu wax ci wàllu course wala boog ci gis-gis ci yi gën a mag ñu gis aussi li nga xamante ne mooy lu waay nam ci course rek war nga ko mën a gis fii ci organisation ci gawar gi ci taxawaay bi ak ci fas li mu représenté fas nag day loo xamante ne lu noble lu joué ci république yëpp ndax dafa bokk ci conquête u l'islam bokk ci conquête u république yi bokk ci li koy dundal bokk ci li nga xamante ne day doxal économie bi bokk ci li nga xamante ne day bëggal xol yi dëgg la course bi dafa war a doon loo xamante ne dafa war a attractif dafa war a génnee valeur u fas génnee valeur u sénégalais yi yëngatu ci wàllu fas génne aussi Sénégal lii wàllam ci fas donc loolu lépp nag teewlu lay laaj ak taxawaay ak ndëgër laay ak cislaay loolu nag lañ leen di ñaanal yàlla nañu jëmale li nga xamante ne mooy course kanam di profité di nuyuwaale suñu sœur nga xamante ne
yàgg na suñu sœur muy Lili Bao di nuyu yaayam Ndeye Khady Kébé ndeysaan nga xamante ne moom suñu baayam ak sama maam ay wëllëre lañu. dëgg la donc muy sama bàjjen di sama tante di sama xarit en plus vraiment daal loolu laa mën a wax. ci li nga xamante ne mooy. tey sa diggante ak Omar mu yëkkati fas bu baax jox la. waaw tey mu invité la. waaw xam nga loolu du gulet. parce que suñu diggante famille yi. yàgg na te yàgg na ñuy am yooyu geste. dëgg la donc loolu aussi dafay wane rek ne cosaan bougé wul. dëgg tey ñu ñëw ci grand prix mag bi di grand prix Arc de Triomphe tey lan nga ñuy wax ci course bi nga xamante ni moo fi am en tant que propriétaire en tant que membre CNG course bi gis li nga xamante ni moo am fi France te ñu yéene tamit ñu jël ko yóbbu ko Sénégal lan nga fi mën a jàngateeg lan nga nu mën a wax. maa ngi lay nuyu d'abord. di la remercier ci interview bi. mais di la xamal ni li ma waxoon daaw daanaka presque moom lay wax. maanaam dafa mel ni damay gént. ñu transporter lii lépp transposé ko indi ko Sénégal. loolu lay wax. Sénégal rek laa yéene course yu mel nii ak grand prix bu toll nii. ba nga xam ne que man li ma toog yëpp maa ngi xalaat naan su fekkoon Sénégal la li nekk nan la ñuy def ak ban prix ak ban prix lañu dawal ak ban course la ñu koy dawal. kon loolu mooy wane ni course Sénégal war nañu gën a góorgóorlu. war nañu gën a góorgóorlu pour mën a indi lii indi ko Sénégal vraiment gën a defaraat course bi. te ragal naa ni président Tidiane nag su fekkee moom la ñu réyu lii mi ngi nii toog mi ngi fii ci course bi toog. dina gën a góorgóorlu encore pour lii mu gis nii mu fexe parce que nit ku bëgg course la ku baax la. dina gën a góorgóorlu pour fexe n'est-ce pas ñu transposer lii yóbbu ko Sénégal. wala boog ñu yóbbu li ci ëpp Sénégal pour mën a egg ci nii comme ça xale yi ñëw ëllëg suñu ñëwee nañ gis ni mag ñi fi nekkoon nii lañ doxale ñu gën a doxal ñoom tam pour affaire bi gën a jëm kanam. mais daal ñu ngi leen di tëggal hymne bi noonu. hymne bi nag. suñ ko tëggee mooy. ñu ngi waaj vraiment pour dawal grand prix bi. ñëpp a ngi ni teg. jaxaar dem nañu joué ji. ñi ngi xaar daal vraiment yàlla ki nga xam ne moom war na yàlla wax na ko ba pare. tànn na ko ba pare. ñun ñoo fi nekk nag en tant que doomu aadama. di xalaat ku war a raw ci topp ak yooyu. man nag japonais yi tey moom laa supporté. te ren japonais yi laa supporté moom laa yéene vraiment ñu raw te sonn nañ ci grand prix Arc de Triomphe. at mu jot ñu ñëw ñu raw leen. at mu jot ñu ñëw ñu raw leen nañ ci ay ñetti. yow da nga leen a yërëm. yow da nga leen a yërëm bi da nga leen a yërëm. lii avion vraiment. ñëw te walaay sonn nañ. ren nag nañ raw. vraiment bëgg nañu raw bi lay papa xaalis ndeysaan yërëm nga leen. waaw yàlla nañu raw. laay takk nañu grand prix ba. grand prix ba ngoog takk nañu ko. bu dee dem na kër waxe mag dem nañ dañ tali. bàgg war na mbaam lu waay doon jaay lekk mu lamb. lii moo ñu tax a jóge Sénégal def délégation bu rëy Iba Tam gis nga takk nañu ko suba waaw ñëpp ñëw macha allah takk nañu gis nga borom fas yaa ngi doon di dellu lii mooy mënu leen a gunge fas yi ba ànd ak ñoom di daw takk nañu Iba Tam takk nañu xoolal lii rek bi professionnel nox rek Iba Tam lu gars yi def lii nga gis ci image yi mooy lan Iba Tam. gars yi canter nañ dañuy dem départ nii les choses sérieuses commencent. moo waral sax ñun en tant que jeune ñu ñëwee investir ci secteur boobu noonu donc mais xam naa lu ñu war a gën a structurer organiser ko rek fexe ba àgg daal si niveau bii ndax njëriñ li bëri la te président mi ngi siy liggéey pour collaborateur yi mu àndal. mais gis nga tey Sénégal ñu dawal 29 journée mu nekkoon dawal boo xam fii ci difficulté lañ ko dawalee parce que corona bi amoon na début bi sax 8 kilos lañ nekkoon en tant que propriétaire ñu fexe ba da am 29 journée lan nga may wax ci loolu ak ren li nga xamante ni moo am ci course yi mu nekk rawante yoo xam si na ku gis course Sénégal xam ne avancé nañ bu baax a baax ci wàllum rawante lan nga may wax ci loolu. waaw mooy comme li ma wax rek parce que course Sénégal chance bi mu am mooy propriétaires yi les propriétaires des passionnés ñu bëgg
donc bëgg nañ pare nañ aussi pour def sacrifice yu nekk pour yóbbu ko si benn niveau donc loolu moo waral ba pare CNG bi aussi soo xoolee ñi ko composé bëgg nañ vraiment course yi àgg si benn niveau donc moo waral effort yooyu yëpp ñu def donc effort yooyu ñu def aussi malgré contexte Covid bu ñu nekkoon yëpp gis nga ne dem nañ ba dawal 29 journée course yi ñu dem ba nekk référence sax au niveau du Sénégal en termes de sport pour gars yi nu ñu koy organiser en prenant en compte les mesures barrières ak yëpp ba def 29 journée donc loolu dafa nekk extraordinaire day wane rek am nañ professionnalisme te gars yi jàmbaar lañ loolu loo xamante ne bëgg nañ ko réaliser au niveau du Sénégal en termes de sport pour gars yi nu ñu koy organiser en prenant en compte les mesures barrières ak yëpp ba def 29 journée donc loolu dafa nekk extraordinaire day wane rek am nañ professionnalisme te gars yi jàmbaar lañ loolu loo xamante ne bëgg nañ ko réaliser pour le développement des courses boobu moom en tant que professeur dañ ci kontaan lool. mais loolu ci délégation bi. non délégation yi moom macha allah comme d'habitude président ñëw na ak ñoom Omar ak ñëpp avec donc tous les acteurs ñu waroon ñëw yëpp ñëw nañ donc xanaa di ñaan rek fekkee ko déwén et que mais kañ la ni ngeen ba kàkk mu ñëw daal si. ñu ngi koy ñaan yàlla bu jógee rek incha allah bu jógee rek incha allah ñoom bu mel ne kàkk rek mu ñëw daal si. ñu koy ñaan yàlla mais dara dañu bu ñu boolee doole rek mën na nekk. mais nag daa mel ni maître Moussa Mbacké mi ngi ci yoon yi moom. waaw moom mi ngi si yoon bi macha allah mi ngi si yoon mi ngi si liggéey bu rafet ndax moom wax dëgg moom mooy suñu référence ci loolu donc si moom lañu rey ba ñëwee pour def yenn réalisation yi donc li si des nag moom dañuy ñaan yàlla rek am bénédiction mais Adama Bao borom bi ba ci duggee mais nuyu nañ la tey lan nga ñuy wax ci Grand Prix Arc de Triomphe bu nekk 5e édition ñu def délégation bu am solo tey ñëw teew fii. sant yàlla rek yàlla boole ko fekkee sant yàlla parce que lii moom ku mën a def moom mais doo nga ñëw ci seetaan. dëgg la day course boo xam ne moom c'est mondial ku ne bëgg na fee ñëw rek mais comme yàlla boole nañ ko ñëw nañ ko sant yàlla rek di wax ne course bi neex na trop. directeur général écurie Lamp Fall. waaw lan nga mën a jëlee fii yóbbuwoon écurie Lamp Fall. dañuy gëstu rek. ñu ngi xool ay tactique ñu ngi xool ay clé rek. comme écurie bu mag lañ yor rek. dëgg la. pexe bu doy am na lu bëri luñ ci jàng. mais yaa ngi waaj déwén saison bi léegi mu ci ji. incha allah nga rek mooy li ma la wax nawoon fa woon rek. dëgg la su yokku moom du wàññeeku moom. jëloo bu mu ca may ko. jëloo bu mu ca moy ko rek jël baaraam rek teg ko fa. tey gis nga li nga xamante ni moo fi am tey soo doon jàngat ci lii nga xamante ni moo fi am pour jël leen yóbbu Sénégal pour ñu am lu mel nii loo ci wax. waaw xam nga Père maa ngi lay remercier di la gërëm d'abord di la remercier gis ngeen course bi tey ñëw nañ ko seetaan ci bisimilah jeex na si alhamdulilahi rabbil alamin loolu mooy àdduna ma lay wan ne àdduna dara yàggul lépp lu ñuy def rek nañ ko def si tey fekk ci tey bu course bi tey ñu ngi ñëw jóge ba Sénégal ñëw di ko seetaan si ñu ñëw seetaan si ko si jàmm gis nga nu mu neexee comme nag ñun war nañ jàng si lii jéem a def lu mel nii suñu réew lépp lu ñuy def rek nañ ko def si tey fekk ci tey bu course bi tey ñu ngi ñëw jóge ba Sénégal ñëw di ko seetaan si ñu ñëw seetaan si ko si jàmm gis nga nu mu neexee comme nag ñun war nañ jàng si lii jéem a def lu mel nii suñu réew parce que investir na parce que ñu ngi jël fas yu baax yëpp yu origine yi nekk fii yëpp da ko indi Sénégal comme li mu la ko waxoon rek di si remercier son excellence le président Macky Sall parce que moom it di ko jiital parce que am na lu mu def ba ñu indi fas yi di ko indi biir Sénégal nag ñu ngi koy remercier d'ailleurs comme ni mu la ko waxee woon keroog aaraay bi sax d'ailleurs am na ay fas yu war a ñëw fan yi incha allah bu si yàlla àndee lii daal exemple la ñuy jox pour ñu xool si pour mën a def lu mel ni Sénégal bu ko defee rek réussir parce que fas yàllaa ko teral te gis nga course yi nu mu fas yi nu mu demee wala dëkk bi nu mu mel tey bu ñu amoon hippodrome bu mel ni
ku mel nii ñu ñaan yàlla ñu buñ ko amul sax ñu mën à peu près comme Sénégal dina gën a développé di ko ñaan encore son excellence président Macky Sall mu may ñi hippodrome gis nañ mi ngi defar basket yi mi ngi defar terrain de foot yi nañ koy ñaanal yàlla mu may ñu tamit hippodrome national bu nga xam ne mën nañ ci dawal suñuy fas parce que ñu ngi jëlee fas yi nii mel ni ñu ngi seen origine ñu ngi koy jëlee bitim réew di ko indi Sénégal comme nag war nañ am hippodrome national. Omar ñu ngi lay nuyu. tey ñu ñëw fii ci Grand Prix Arc de Triomphe gis nga délégation bi nga xamante ne moom la ñu def mu nekk loo xam si loo xam en tant que propriétaire en tant que ki nga xamante ne moo nekk vainqueur Grand Prix Sélomata 2021 tey lan ngay wax ci Grand Prix bopp bi nga xamante ne ci la ñëw te nga jógee ci Grand Prix Sélomata raw ko indaale ndam la fii ci France àndante ak délégation bu am solo tey lan nga ñuy wax ci loolu. donc Mbadioum ñu ngi lay sant la gërëm donc comme ni ñu ko waxee rek ñoo ñëw tey seetaan si Grand Prix Arc de Triomphe comme ni ñu koy seetaan si at bu nekk daaw lañ si teewu ndax Covid bi la taxoon mais tey biñ fi ñëwee suñu xel sori loolu ndax ay nit ñi daan àndal te ñëw ñu ci mel ne Bàcc Diop Samba Koura ku ci mel ne sama papa yi bokkoole Bao ku ci mel ne Cheikh Tidiane Touré ku ci mel ne Père Oumar Diaw waaw donc ñuy ñaan yàlla xaarale àjjana yàlla suuf seen kaw dañuy fi ne def yàlla daf ñu bañ ko manqué donc comme li nga waxee 2 ans yëpp yàlla ci leen ñu yow Grand Prix chef de l'État son excellence Macky Sall muy Grand Prix boo xamante ni moom mooy Grand Prix bi gën a élevé ci Sénégal donc yàlla bi ñu ko jaglelee donc loolu dañ koy sant yàlla bu baax a baax yow ko ci ay fan yoo xamante ni professeur Oumar Bao moo jiitu woon seen yaay donc ñu ngi sant comme li nga wax rek ñëw nañu si daan tey Grand Prix Arc de Triomphe ñu Grand Prix bu neex a neex ñu ñëw bi ak ñuy xale suñuy wëllale suñu doomu ndey ku ñu mel ne Ibrahima Ndiaye ku ñu mel ne Khalil Ndiaye ñi nga xamante ne léegi bëgg na fas ndax man wax dëgg yàlla Grand Prix chef de l'État bi jéego yi ñu ci def yëpp bi ma ko gañee gis muy sama rakk sama lépp ak ñoom Dame Bao ñoom Adam Bao ak le DG Mamadou Kassé bi nga xamante ne dafa bàyyi li muy def yëpp ñu dafay ñëw seetaan si suuf parce que moom propriétaire la day def élevage fas donc muy course bu neex mais tey li ma ci jàngat course bi am na développement yu am solo yoo xam ni fas yi élevage bi àgg na fa léegi développement boobu ak law na ba ci Sénégal parce que dooy xool ay doomu Galileo am nañ Sénégal te tey ay doomam daw nañ fii donc tam di xaar ma pose première pierre hippodrome national bi nga xam ne son excellence président Macky Sall mi ngi koy waaj a defar parce que infrastructure moo jiitu lépp parce que gis nga tey infrastructure bi doo ñëwee moderne na moderne boo xamante ne lu nekk mën na fee daw waaw donc ñu ngi lay sant di gërëm daal yow tam ci liggéey bi ngay def ci course waaw yaa ngi sonn nga ci loolu kontaan nañu lépp ñëw wax yaa tax ñu ñëw fii liggéey si parce que ñun ñëpp ñoo bokk jaay bay bu ñu amul mooy yow mën a liggéey si doo mën a liggéey si parce que affaire doo ñu bokkee ñu koy defar ngay xool doo xool fu ñu koy yàq te ñun ñii ñëpp ku ñu nekk da ngay joxe dugub ba ngoon da sama rek xalit mooy li wala nekk na propriétaire 2022 incha allah di nga gis ay fanam dinañ taw si pour Sénégal yi incha allah waaw sànq waa Qatar yi dañu doon laaj dëgg fas dinañ am fas Sénégal yi daw man leen non mais propriétaire sénégalais mën na dawal si ay fas ñu mel ne maître Moussa Mbacké am na ay fasam yoo xamante ni fii lañ juddoo ñu ngi daw di gagné donc comme Grand Prix Arc de Triomphe course de sélection la il faut nga gagné ay course pour mën a daw ay fasam plus tard mën nañ ci gagné ay course pour mën a daw di Grand Prix Arc de Triomphe bi ñu koy encouragé ñu ko félicité ndax moom itam muy suñu sëriñ comme waaw merci beaucoup di nuyu itam suñu xarit maître Souleymane Diagne ñi nga xamante ne ay liggéey tee ko Sénégal ba tax ñu ñëw di nuyu filière équipe yëpp monde turquie yëpp waaw jërëjëf kontaan nañ ci yow Sénégal Cissé nga di gëmeew Aliou Cissé ci affaire la duma la nga too wax ji la fashion jëfin la fashion sa xoolin la fashion sa déglu la fashion doxin la fashion oto ba fashion